أعوذ بالله بسم الله وإذا دخل رمضان فقل هذا يا ربي اللهم سلمي أبدا من رمضان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح لنا أبواب رحمتك ويسر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. mbokki ëtt bi mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki Mbaor TV dellu si waat di leen nuyu di leen siyaare di leen bala àq te di leen bal àq di ñaan saabara mi nga xam ne mooy ak njéggal te kum jéggal nga am ak njéggal yàlla na boole jéggal ci barkeb Ramadan di weeru koor. mu mel ni démb ñu ngi woon ak yéen ci nit ki buy julli li mu war a wax jaraay bu ne lam ci war a wax ba àggoon ak yéen ci sëlmal ba. kon nag ñu dugg ak yéen ci beneen solo boo xam ne ni ci julli la. kuy julli nag bu dee julli jiite ka lay jiite bu dee tari ca kaw kon doo wax dara bu dee tari ca suuf nag yow nga tari la nga war a tari rek bu dee tari ci suuf daal moom bu dee yàlla daal moom yow ngay tari la nga war a tari rek. jigéen nag bu dee julli lépp ci suuf la koy wax. góor nag suba ak timis ak gee li ci ñaari rakkaa yu njëkk ya ca kaw lay tari. waaw bu dee góor a moom bu dee suba ak timis ak gee lu ci nekk ñaari rakkaa ca kaw la koy wax. benn boroom xam-xam di Hakim daa leeraloon ci julli leeral bu gàtt ci am solo lool ndax dañu woon mboolem julli yi nga xam ni gisuñu jant bi bu dee timisa ñaare daf koy biral bu dee gee ñaare dañ koy biral bu dee subaa kasaalika naka noonu. kon nga xam ne kon julli yi gis jant bi rek moom lañuy yàllu moom yépp danga koy yàllu muy tisbaar ak tàkkusaan. waaw benn Hakim moo waxoon loolu. julli nag boo ci nekkee waroo génne wenn ngelaw ci sa gémmiñ walla kàddu boo walee rek walla nga wax te tey ko mu yàqu. boo ci nekkee daal moom bul génne wenn ngelaw ci sa gémmiñ moo xam ne ngay wax moo xam ne boo ko defee rek te tey ko day yàqu. ki lay jiite itam la gën mooy lu ci ne nga bàyyi ba mu def ko nga door koo def waaye allahu akbar ju njëkk ji ak assalaamu aleykum loo ci defanoog moom rek sëg julli yàqu. rawatina nag nga jëkk ko koo def. ku julli suba rakkaa bu mujj ba bu taree saaro ba mu jeex balaa sëgg sopp nañu mu xunóot nag moom bu ko xamul nga déglu ma wax la ko mooy allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nakhnahu laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa naqafu hasabaka jidda inna 'adhabaka bil kafirina mulhiqun. loolu mooy xunóot boo jullee suba rakkaa bu mujj ba boo taree Faatiha ak saaro mu yegg nga teg ca lii doo gis a guro kon waaye boo ko fàttee itam ba sëlmal ba ci ligg àggit du ci yàq dara ndax moom luñ koo sopp rek waaye boo ko defee daal moo gën bañ gee waaw
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàpp te rafetal njàpp ma ba njàpp ma yegg mu siggi xool asamaan xool ca kaw wax lii yetti yoon nee na day dee ko juróom-ñetti bunti àjjana yi mu dugg ca bu ko neex loolu nag moo di ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alna min at-tawwabin wa ij'alna min al-mutahhirin wa ij'alna min ibadika as-salihin adkhilna al-jannata wa ba'idna min an-nar allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin wa sallim foofu la yam bu jàppee ba noppi rafetal njàpp ma nga xool ca kaw wax loolu nee na day kon day dañ ubbi juróom-ñetti bunti àjjana mu dugg ca bu ko soob waaw lii tëjum njàpp moo di ngelawal ak xayit ak saw ak masiyu nag ñaara dana génn ci jeexital saw wala xalaat jigéen bopp ak wadd yu ba tey da koy tëj ba tey boo naan ci sam xel am sikki sàkk rek ku sikki sàkk naan jàpp naa wala jàpp ma sam jàpp yàqu sikki sàkk daal moom ci mu xel naan man jàpp naa wala déet waaye ji de sam jàpp toj na ngelawal it dana ko yàq moo tax mu ne wala ngelawal boo nelawee nelaw yi diis lu mu tuuti wala nga xam wala màndi wala crise yépp kon sam jàpp toj na moom daal moom ki jàpp noppi xam wala mu crise wala mu màndi yépp day yàq njàpp sam jàpp toj na góor bu laale sàkkaraam te laalu ko ci biir ténqam njàpp mi du yàqu waaye bu fekkee ci biir ténqam la ko laal nag njàpp ma toj jigéen ju laal payam njàppam tëjul waaw jigéen daal moom fekkente ni daa laal payam jàpp pare jël loxoom teg ko ci payam taxul njàppam yàqu njàpp ma tëjul waaye nag bu ko mënee bañ a def day moo gën laal yaramu nit mbaa fóon ko boo ci jubloo bànneex walla nga am ci bànneex sam njàpp toj na li tërim njàpp bu la dalee ci biir julli ko yàqu da ngay jàppiwaat door a ñëw julli boo jullee ba noppi fàttali ko ni jàppoo woon ni da ngay dem jàpp jiwaat ñëw julli rek faaw moom da ngay dem jàppiwaat doo ko ñëw julliwaat bu doon sobe nag nga gis mu taq la walla fàttaliku ci biir julli da ngay bàyyi te dem raxas ko door a ñëw julliwaat am nga julli fàttaliku sobe laa taq walla nga gis ko ci biir julli mu taq la da ngay dem raxas ko door a ñëw julliwaat boo sëlmalee door koo fàttaliku nag moom kon julli ga moom baax na xanaa rek bu waxtu wa jeexagul sopp nañu nga julliwaat ko waaye bu jeexee du ko jar waaw mu kàllaf mu ne nag bu defee li waral sangu farata balaa julli daa war a dem sangu farata waaw kàllaf daal moom bu defee li waral sangu farata balaa julli daa war a dem sangu farata waaw bu sanguwul te fekk mu man ko kon ak julleem du mën a baax mukk li waral sangu farata nag ñeenti yëf la lu ci nekk naa la ko wax la ci jëkk moo di man yi mu génn te bànneex ba ko daa génne moo xam booba mi ngi nelaw walla nelawut kuy nelaw ba yeewu gis man yi ci ay séram te yëgul ba muy génn dana sangu te julli gu mu julli woon ba mu ko gisugul dana ko julliwaat waaw julli gu mu julli woon ci gisugul woon man nii ma dana ko julliwaat kuy nelaw ba yeewu gis ay tooy ci yaramam walla ci ay séram te wóoru ko ba xam man nii la walla déet dana sanguñ
ñaareel ba góor ak jigéen bu ñu booloo sangu war na leen ñoom ñaar ñépp nag bu seen mën yu génne ak bu génnul nag góor ak jigéen daal bu ñu booloo moom mën yu génn ñàkk génn ci am ñoom ñaar ñéppay sangu ñetteel ba jigéen ju gis deret yi jim daa baaxoo gis lu mu tuuti tuuti war naa sangu bu deret ja jeexe danga ko war a gis baaxub jigéen rek ñeenteel ba ku wasin doonte doom ji amul tooy tooy walla amul àndul ak dara ci deret itam du tee sangu war na ko ñii nag lañuy sangoo farata da ngay wut ndox mu laab foofu barab bu laab sa suturlu jublu penku wax bismillaahi raxas sa loxo ndeyjoor ba ca sa tikku jara bu dee góor a fi mu takk montar bu dee jigéen a fa mu takk lam mbaa jara raxas sa loxo càmmoñ moom it noonu raxas li tàmbalee sa jumbux ba ci say wóom te booy raxas sawukaay ba nga wax ci sam xel ni fas na maa yéene sangu farata ngir yàlla nga jàpp njàpp benn loola mooy li nga daa raxas ñetti yoon njàpp ma nga raxas ko benn yoon cër yépp rek benn ca bu fekkente ni yaa ngi raxas bopp ba nag nga tàmbalee ci doq gi bomb ci sa doq bomb sa karaw bopp mu tooy ba ñëw sëb ca ba lépp tooy nga raxas sa bopp ñetti yoon wóonee na lépp tooy rek nga raxas sa nopp ndeyjoor biir ak biti raxas sa nopp càmmooñ noonu waaw raxas lépp rek raxas sa doq ba mu wër raxas sa wetu ndeyjoor tàmbalee ko ci sa mbagg ba ci sa wóom raxas sa wetu càmmoñ tàmbalee ko ci sa mbagg ba ci sa wóom raxas boo raxasee loolu nga raxas sa wóomu ndeyjoor ba ci ci jara bi ba ci suuf rek raxas wetu càmmoñ gi noonu raxas sa gannaaw ba mu daj raxas sa dënn raxas sa biir mu jeex waaye sangu farata moom nag li ci ëpp solo mooy na nga yéene fépp tooy rek na fépp tooy rek fépp rek daal na tooy kon daal moom sangu farata ngoog jullee ngoog tey daal moom lii leen indiloon ci yóbbal bi di wàcc foofu suñu kàddu di wax ni ci jub yàlla sunu borom subhaanahu wa taala la waaye lu ci dëng ngir na ngeen xam ni moom jaam bu gàtt alluwa bu doon jéemant rek moo doon nam na way génn di wàcc foofu suñu kàddu di wax ni asalaamaaleykum wa taala wa barakaatu ya rabbi allahumma sallimni abadu min ramadan wa kfini kulla nakadu wa salliman ramadan bi tamam